xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ci mbirum Pierre Robert ci la ñuy ñëwaat ay révélation yoo xam ni kenn ci ñin jàpp moom moo ko daal di def ay formateuru sexe yoo xam ne dañ leen doon recruter par Pierre Robert ngir nag initier ay xale yoo xam ne ay mineur lañu doon ci wàllum sexe ak ci wàllum ngóor jigéen ci loolu yi nag daal ay aveux yu doy waar kon yoo xam ne kenn ci ñoom moom moo ko daal di def daal di xam ne ni français bi projet yi mu amoon bokk na ci Dakar mu daa fi taxawal ab centre de formation boo xam ne ci wàllum sexe lay doon ngir xale yi bu ñu sukkandikoo ci moom nag daal Pierre Robert ci boppam nag confié woon na ko projet boobee wala doon na ko confié projet boobee nag daal doon ko envoyé li nga xam ni moo di xaalis ngir nag ñu daal di créer ab centre boo xam ni dañ fa doon former xale yi ci wàllum sexe ak wàllum borom ñaari tur yi ci fàttali nag daal ci affaire boobee nga xam ne mbirum pédocriminel la nekk mbirum pédocriminel transitionnel impliqué ay ressortissants français ak sénégalais mise en cause bi ñu daal di koy jàppee ca Kaolack daan nay xam ne nag daal ci Facebook la xamante ak ki nga xam ni moo di Pierre Robert moom moo ko doon luyeel ay appartement di ko fayal ay soins wam pour récupérer ay mineurs yoo xam ne ay xale yu défavorisé la ñuy doon en fil de leur formation. Babacar D doon na wax nag daal doon na envoyé même Pierre Robert ay preuves vidéo ci ay ébats sexuels yoo xam ne doon na ko amal ak mineurs yooyu. ab collaboration judiciaire boo xam ne dafa am entre division des investigations criminelles DIC ak commission rogatoire internationale bi nga xam ne nag justice français ñoom ñoo ko daal di amal loolu yi kon daal tax doyen des juges du tribunal de grande instance de Dakar daal di teg loxo 14 suspects bu ñu sukkandikoo ci journal Libération ñoom ñii ñu leen toppee association de malfaiteurs traite d'êtres humains en bande organisée proxénétisme en bande organisée transmission volontaire de VIH/SIDA viol commis sur des mineurs acte de pédophilie acte contre nature mais aussi détention et usage de drogue ñoom ñi li lañ leen di toppee. journaliste bi di Aïssatou Diop Fall daan nañ koy convoqué mardi 10 mars 2026 bu 9h jotee ci section des recherches de la gendarmerie nationale audition bi nag war naa am ci caserne Samba Diéry Diallo. ci loolu yi nag daal kon mi ngi xewee ca Dakar bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam nag daan nañ koy fësal lundi par Sénégal les raisons exactes de cette convocation par les enquêteurs de la gendarmerie ne sont pas encore connues maanaam kon li tax ñu woo ko nag daal ba tey xamaguñ ko amul benn précision officielle boo xam ne jamono ji daan nañ koy communiquer sur les motifs de cette audition ni sur les faits qu'il pourrait être à l'origine de la procédure engagée. journaliste et profession et dirigeant des médias Aïssatou Diop Fall ci boppam nag daal moom mooy présidente directrice générale de la société de production Prod ADF moom mii nag daal kon mooy éditrice bu chaîne bu télévision boobee di Public SN TV mu nekk ab média actif ci paysage audiovisuel sénégalais bi au fil des années ba tey moom mi mu daal di imposé wu nag comme ab figure médiatique moom mii ginnaaw convocation am nag daan nay annoncé ab point de presse boo xam ne war na koo amal tey jii jëfale nga xam ni moo di studio bu Public SN di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.